alhamdulillahi alqaa'ili fi muhkami tanzili wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin wasalaatu wasalaamu ala sayyidina muhammadin alfaatihi alxaatim wa ala alihi wa ashaabihi dhawil huda wal makaarim. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. maadaama al arshu wa sakanaatuhu wal falaku wa xarakaatuh. mbokki jullit yi, auditrice auditeur bu Rip FM kàddu gi di bàyyi ko fii ci Symbiose, seen émission bi ñu tuddee fàttalil jullit yi ngeen di ko am ci waxtu bi ki ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ñëwaat nañ fii di leen ko defal. ki leen koy defal mooy seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane Guèye. Rip FM di leen ko jox ci ni mu gën a rafete ngeen di ci ànd ak seen technicien bii ba nga xam ne lu ci sikk rek dina ko defaraat ba mu jeeg tegu ci yoon, maanaam ba mu mucc ayib, muy Pape Dafal. ñu ngi koy nuyu bu baax nag di nuyu auditrices yi ak auditeurs yi yëpp bàyyiwuñu kenn ak fu ñu mën a nekk, ak kilifa diine ji ak kilifa aada yi ak kilifa kër gi ñu nekk, directeur bi yore programme mu rajo bi ak directeur bi nga xam ne mooy bu exécutif bu Symbiose ak personnel bi ci biir yëpp fu mu mën a yegg rek ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal yàlla borom bi subhanahu wa taala mu may ñu may leen nopp yu ñuy déggee ndigalu yàlla yi, waaye tamit buñ ko déggee yàlla nañ ko jëfee ni ko yàlla bëggee. di nuyu ñëpp bàyyiwuñu kenn, di ñaan ci borom bi subhanahu wa taala ndox mi wàcc fan yii yëpp ci nawet bi yàlla na nekk ndox mu barkeel. nawet bi yàlla na àgg, bu àggee yàlla nañ ko muurloo, yàlla nañ ko jëriñoo ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ndax fii ñu toll nii yëg nañ nawet bi ren ndox mi am na fu mu def ay jéeye, waaye am na fu mu ñëw tamit toog fa ba nga xam ne loraange am na fa. ñu ngi ñaan yàlla ñooñu yàlla na yàlla xettali leen ci biir ndox mi, te ndox moomu yàq ci barab yooya yàlla na yàlla defal leen mu wutal leen ay xéwal yu bari yoo xam ne moom la ñu fàttee la ndox mi def jéeye ci ñoom. loolu yàlla mën na ko, yàlla na ko yàlla def. di leen ndokkeel tamit ci weeru gàmm wu tedd wi ñu màgg wi nga xam ne moom la ñu génne di weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di weeru barkeel, di weeru defarukaay, di weeru fóotukaay jikko yi, waaye doon weeru duyukaayu leer. tabarakallahu bur day takkarnaase woon na. non seulement dañ ko miinoon di ko xam Tiwaawoon rek, waaye ci at yi joxe nañu ndigal ba nga xam ne région yi ak département yi ak communes yi ba ci àll bi fu gën a sori boo demee yaa ngi fay dégg mawlaaya salli wa sallim daiman abada ala habibika xayri xalqi kullihimi. waaye jikko yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit jàngale nañ ko bu baax ci barab yu bari, balaa gàmmu gi ak ci gàmmu gi ak ci weeru gàmmu wi jàngale nañ ci jikko yu bari, ci jikkoy sang bi sallallahu alayhi wa sallam. tey nag dañ ñëw ci waxtaan ci wàllu yar, wàllu éducation la ñuy waxtaanee tey. ndax bi école tëjee waxoon nañu leen ne leen xale yi nañu dem ci daara yi bu ñu taxawaalu ci ndox mi. alhamdulilah rabbil alamina def na 3 weer nag. waaw dëgg yàlla 3 weer boobu ak léegi bi xale yi tëjee ci école yi ak léegi ak lu teg, ndax mun nañ ne li desoon ci mois de juin ak la ko tàmbalee ci mois de juillet août septembre 3 weer yooyu yëpp ñu bari waxoon nañ leen ni yóbbu leen xale yi ci daara ji
ak daara yi ñu bañ a am jot. tabarakallahu defoon ngeen lu mel noonu léegi nag am na ñu demoon génn tuuti dem vacances yi am na ñoo xam ne ak fu ñu mën a nekk ñu ngi pare ubbi école yi loolu nag dafay laajaat ñu dellu nammaat xel yi nammaat ndénkaane yi xale yaa ngi ubbi école bi maanaam ñu ngi ubbi école yi xale yi war a dem jàngi loolu nag dañ ci war a waxtaan tey muy wàllu xam-xam ak yar bu ñu waxee xam-xam mooy éducation mooy yar bi yar boobu nag ci wàllu diina lu am solo la ndax jaat ahamiyatu tarbiyati al abnaai fi l islaami min xaytu anna al islaama jaa li tarbiyati nnaasi wa tazkiyatihim xaytu yaqulu allahu subhanahu wa taala huwa alladi bacata fi lummiyiina rasulan minhum yatlu calayhim ayaatihi wa yuzakkiihim wa yucallimuhum alkitaaba walhikma wa in kaanu min qablu la fi dalaalin mubiin. yar bi nga xam ne am na solo ñu yar ko na njaboot gi ci lislaam am solo bi am solo nekk ci yar xale yi ci lislaam ñu yar xale yi ci lislaam ni mu amee solo moo tax lislaam ñëw jox ko place bu kawe moom yar ndax dafa teel a wax ne yar bi de pour ñu yar nit ñi defar seeni jikko pour ñu jàngal leen yar leen loolu yàlla laaye lëmm la ci wàccee laaye alquran la ci wàccee wax ko sallallahu alayhi wa sallam am na bu nekk ci suuratu ali imran am na bu nekk ci suuratul jumuati dafa ne huwa alladi baata fi lummiyiina rasulan minhum yàlla de mooy ki nga xam ne moo yónni ci ñi nga xam ne mooy ki nga xam ne yonent la muy saydina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam te mu bokk ci famille boo xam ne miinuñu woon ci ñoom ñuy jàng waxatuma laa ñuy am ay diplôme waaye loolu dafay wane ne ki jàngul te mën a dékku alxuraan xam ko di ko jàngale su waxee yàllaa ko yónnee war nañ ko nangul loolu mu'jiza la buy wane ne lii kenn mënu ko ku ko man rek yàlla la yónni te yàlla ne maa ngi ko yónnee ci ñoo xam ne ay illettré lañ mooy ku mel ni jàngoo ci baa jaaroo ci baa jaaroo ci siin illettré mooy koo xam ne dafa jaarul ci baa jaarul ci siin deful a deful bee te xëy gën a jàng ñëpp gën a xam ñëpp kooku mooy sallallahu alayhi wa sallam yàlla ndi yónni naa ci moom ci mu bokk ci famille bi nga xam ne xamuñu woon jàng yónni naa ci seen biir ci biir arab yi rasulan minhum yi benn yonent boo xam ne ñoo ko jur ñooy ay maamam ak i baayam mu mel ni dañ ko laaj ne yàlla yónni gi nga ko yónni lu tax mu ne yatlu alayhim dama ko yónni pour mu jàngal leen dama ko yónni pour mu jàngal leen yatlu alayhim ay magi jëm ñu am juróom fukki at di jàng ñeent fukki at di jàng fanweeri at di jàng yuzakkihim wa yuzakkihim encore wa yuzakkihim nag mooy mu sellal leen ci lépp loo xam ne daal lu bon la duñ ko wax duñ ko jëf waaye ba ñuy firi aaya bi wa yuzakkihim li mu ci namm yuraadu biha tarbiya li mu ci namm mooy éducation kon nag éducation ak enseignement ñaar yooyu moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi woon mu nekk jàngalekat waaye mu nekk yarkat te mbokk yi li gën a bari nag nekk jàngalekat moo gën a yomb nekk yarkat yéen a ma gën a xam ne nekk jàngalekat moo gën a yomb nekk yarkat jàngalekat xam-xam la offre bi boo ko xamee mu nekk sa bopp bi nga maîtriser ko mën nga ko jàngale waaye mën a jàngale taxul nga mën a yare
yow bu fekkee ni yaa ngi yare te yow li ñuy aaye xale bi mu war ko wax ci wax ju ñaaw sa làmmiñ bi la gën a miin ñu koy dégg buy wax ju ñaaw yaa ko dàq ñëpp buy saaga yaa ko dàq ñëpp buy wax joo xam ne amul tegg yéen yaa ko dàq ñëpp ñu ne yow yaa war a yar xale yi yaa war a yar xale bi kon yow mi war a yar xale bi war a jàngal xale bi te xale bi dalaa sopp ba loo def mu topp ndoor la dafay topp ndoor maître bi topp ndoor madame bi topp ndoor professeur bi ci waxinam ak jëfam ndax daf koy def idole daf koy fan li ñuy wax fan dafay fan maître bi dafay fan professeur bi kon ngel la waay fexeel ba sa jikko rafet ngel la waay fexeel ba sa jikko baax ndax ki ngay yar bu demee kër ga mën a baax waaye tamit jikko ji na commencé ci papaam ak yaayam mbay sa wewu tànk yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee bëgg a jàngale risaala bi yàlla def ne ko wa andir ashirataka laqrabina waxfid janaahaka liman ittabaaka min al muminin na nga njëkkee waare bi nag ak xuppe yi njëkkee ko ci sa famille bi njëkkee ko ci say baay njëkkee ko ci say baytax njëkkee ko ci say mbokk bu ñooñu defaroo bu kër gi defaroo nga doog a dem ci penc mi waaye penc mi defaru kër gi defaruwul kooku musiba la kon képp koo xam ne yaa ngi éduquer yaa ngi enseigner yaa ngi yar yaa ngi jàngale fexeel ba njàngale moomu nag sa waa kër nga njëkkee leen ci buy xam-xam bi njëkk leen koy jox buy xam-xam bu leen di jëriñ njëkk leen ko jox buy lu leen di lor njëkk leen ko wax buy éducation bi njëkk ko ci say mbokk njëkkee ko ci say njaboot boobu la commencé woote nag ne yéen famille diw yéen famille diw su ma leen waxoon ne leen buntu dëkk ba de am na loo xam ne mi ngi ñëw te bu ñëwee faagaagal leen du lu baax da ngeen tiit bu ñëwee kër gi dëkk bi yéen ñëpp dafay yee seen bakkan su ma ko waxoon da ngeen ko gëm ñu ne ko ma suñu xam ci yow ay tappale ak i fen kon boo ñu ko waxee danañ ko gëm mu ne leen dama ne yàlla ma yónni na ngeen bàyyi bokkaale yi te ngeen wéetal yàlla ñu ne ko tabban laka alihada daawtana alkane ñeel na la lii nga ñu ooyee yaa ñàkk fulla yaa ñu bett wax ju ñaaw ba yàlla tontoo leen tabbat yada abi lahabin wa tabba ma agni anhu maaluhu wa ma kasaba loolu moo waroon aaya bi wàcc kon nga yégee ci ne yar ci sa bopp ngay dalee éducation sa bopp ngay dalee kon fexe leen ba xale yi ngeen yóbbu école way jur yi seen comportement defar leen seen comportement am na way jur yoo xam ne saaga du dara ci ñoom wallahi alazim li ma la wax xam naa ki dara am na way jur yoo xam ne booy dox ci mbedd bu ñu waxee ba dagg ay saaga da ngay yéemu ci yàlla te kii mu wóor la ne doomam a nga école doomam a ngi ci daara ji xale bi nan lay mën a defaroo kon jikko yu yàqu yeeg yooyu yëpp li ko waral te jikko yu yàqu yooyu nag li koy defar mooy yar moo tax sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadiisam ba ne li gën ci lu xam ne way jur dina ko may doomam mooy na ko may éducation bu baax yar bu rafet moo gën ci lu way jur di may doomam na ko may yar bu baax lu gën ci doomu aadama way jur boobu di ko may doomam lu gën afdalu min adabin xasanin yonent bi nee na man xaw ma ko xaw ma lu gën adab xasan de xaw ma ko kon nag waay nañuy defar jikko yi ci kër gi bu way jur yi dafa partagé wu maanaam njàng mi dafa partagé wu ay xaaj way jur bi def ci am wàll environnement bi am ci wàll mooy penc mi jàngalekat bi am ci wàll te jàngalekat bi kat moom mooy état ndax état moo ko fa def di ko jox li ko war ci moom ak encadrement bi ak sécurité bi loolu lépp état di ko def kon njàng mi du caageen ne da nga naan école bi rek waaye école bi ñi fay jàngale nañu fexe ñu góorgóorlu xam ne li ñu tànn dafa rëy moo gën ci lu ñuy tànn ndax def xam-xam ci nit amul dara lu mu yemoot def xam-xam ci nit ndax mënutuloo ko nangu te bu ko jëriñee xam-xam ba mënutuloo xam li nga def fu mu yem day continuer rek kon mbokk yi nañu taxawaat bu baax ci jikko yooyu ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu indi ci ay xadiis yuy wax ci wàllu yar
lim ci indi moom yonent bi jaat fi ahadithi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam tawjihatun tarbawiya wa xuluqiya kathira li tarbiyati al abnaai wa tawjihihim wa taalimihim alsalaa walxayr wa taqdir annaasi wa sidq kama fi lxadith kullukum raacin wa kullukum mas'ulun an raiyatihi. xoolal xadis yi ñëw ci wàllu yar wàllu éducation dafa bari lool bari na ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay ñëw wax ñu yar xale yi ñu jéem leen a jubale leen ci ay jikko yoo xam ne jikko yu mucc ayib lay doon mooy ay orientation yi ñuy orienté xale bi muy màggaaleeg moom nga di ko jox tuuti par tuuti rek muy màggaaleeg moom am na fu muy toll ci ay at soo ko xoolee xam ne kii ay waajuram yar nañ ko waaye boo ko xoolee tamit léegi-léeg xam ne kii kenn waxu ko dara ndax ca kàddu ga nga xamal leen julli am na xale yoo xam ne dañuy fo buñ fooyee ba wàcc jot dem nañ julli am na xale yoo xam ne yar nañu leen buñ demee école wàcc bu ñu wàccee ngoon li ñuy njëkk a def mooy dañuy jàpp julli takkusaan doog doxi seen soxla yi te kenn du leen wax jàpp leen ngeen julli mais dafa fekk ne bi ñu demee ci daara ji am na lu ñu leen fa jàngal loolu la ñuy appliquer ci année scolaire bi bu ñu demaatee waxtu bi jotee ndax njàng ma dafa àndoon ak yar ñu man kat jullee gu ma woon dem jàpp julli ji bu timisee nekk noonu mu dem jàpp julli ji fekk kenn du ko digal tàmm ne ko ca daara ja bu digaloon nañ ko ci daara ja mu jàpp loolu nag te sëriñ bi di idole bi ci moom oustaz bi di idolam bu demee loolu lay jéem a def kooku yar la boo xam ne yaru diine la kon xam-xam boobu ak yar boobu moo waral yonent bi ne yéen ñépp nag yàlla def leen fi wàccee ngeen nekk ay sàmm nag li muy sàmm danañ ko laaj nan la doon sàmmee kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi kenn ku nekk ci yéen nag ne ko wóor ne ab sàmm la te bis dana ñëw ñu laaj ko la mu doon sàmm nan la ko doon sàmmee loolu mooy wàllu yar mbokk yi naka la ko doon sàmmee mooy xale bi bu ko bàyyi mu taxawaalu bu ko bàyyi yar bi nga ko war a def yaa ko war a yar yaa ko war a jubbanti yaa ko war a topp yaa ko war a jàngal nga bañee neenal yaram waaw xale yu bari ay seeni waajur dañoo neenal seen yar seetaan leen rek ba xale bi dugg ci ay danger te loolu sa loos wi la nekk yaa ko waroon taxawee ba loolu du dal xale bi ndax aaya bële ndax bàyyi fa inna al aba kama yajibu alayhi al infaq ala awlaadihi fa yajibu alayhi kadalika an yurabbiyahum ala axlaaqi al islaami wa aadaabihi dalla ala dalika umumu qawlihi yaa ayuha alladina aamanuu qu anfusakum wa ahlikum naaran waquuduha annaasu walhijaara التحريم آية جروم بن لا وقوله صلى الله عليه وسلم ما من عبد يستر فيه أو ما من عبد ما جانغ آية بي با نوبي daf ne baay ni mu waree ci baay mu joxe dépense ci kër gi dundal ay doomam toppatoo leen ci dund bi ak koddaay li noonu la waree ci baay boobu mu yar doomam yi ci jikkoy lislaam noonu la waree ci baay bi mu yar leen ci ay teggiin waaye na fexe ba xale yi am xam-xam ndax tey ni ñu war a amee xam-xam mooy xam-xam la yàlla njëkk a jiital mooy iqra bismi rabbika alladi xalaq xalaqa al insaana min alaq iqra wa rabbuka al akramu alladi allama bil qalam allama al insaana ma lam yaalam ba tax na tey suñu état yi ñuy nekk tey ay at ci gannaaw nangootuñu xale yi di redoubler CM2 ku dem CM2
maanaam ñu dàq la déedéet boo amee entrée en sixième kon am nañ yaakaar ci sa njàng boo ko amul tamit da nga am certificat am nañ yaakaar ci sa njàng da ngay dem sixième nga fexe amaat sa entrée en sixième waaye pour ñu dàq la dañ lay bàyyi ci classe bi ngay def defaat rek ndax dañ naan xale waroo ko dàq ci at yooyu nga xam ne mooy ay 12 ans ay 13 ans 14 ans muy dem ci mbedd mi taxawaalu ndax xale mbedd mi du place am loolu jëloon nañ ci ndogal ba système boobu di dox ci système éducatif bi ba xale yi bu ñëwee entrée en sixième dañuy avancer dem am nañu certificat dañuy avancer bu ñu amee entrée en sixième mooy li gën sax bu ñu ko amee ko defee lu ñu ci jublu yëpp mooy bañ a xale bi taxawaalu ndax taxawaalu boobu ci mbedd mi du place su xale bi yonent bi yàlla wax na ci alquran ne yéen ñi nga xam ne yéen a gëm ci ay jullit na ngeen protéger seen bopp aar leen seen bopp aar leen seen njaboot aar sa bopp nag ak sa njaboot mooy lépp luy yàq bu ko def lépp looy jëfandikoo te du la amal njëriñ ndax di la lor di yàq sa xaalis yow waajur bi musal ci sa bopp musal ci sa njaboot léegoo-léeg nit jël xaalisam jëndee ko naan koo xam ne du ci am benn tiyaabu naan boisson mu gënoon yomb waaye am na beneen naan boo xam ne mu gën a cher ci moom mu jënd ko yàq xaalisam yàq xelam yàlla ne waxoon naa la ne la musalal sa bopp ci topp sa bakkan ba ngay naan di utiliser ci loo xam ne dafay yàq sa xel xale yi gis ko ci yow roy ko ci yow wala xale yi gis ko feneen seen morom yi nga seetaan ko kon del topp xale yi dee leen topp xale yi di leen gunge qu anfusakum wa ahlikum naaran waquuduha nnaasu safara bi nga xam ne tàkk-tàkk la ëllëg nit lay doon wal hijaara ak i xeer ala kulli haal du safara rek la war a firi aay bi dana firi lu bari lépp luy lor xaleel yow waajur bi génne ko ci lépp luy gaañ xaleel yow waajur bi taxawal loola deñ nga génne ko ci loolu la ala kulli haal lépp luy gaañ xale ala kulli haal yow wax fexeel ba loola di ko lor waaye taxawal ba xale bi loolu bu mu ci nekk xale bi war a dem jàngi topp ko ba école ba xam mu ngi jàngam jàngut aar ko ci muy taxawaalu ci koñ yi ak kaasiyaay yeeg mbedd yi na la jaral xale baa ngi dem daara ja wala demul daara ji xale baa ngi dem école ba wala demul école bi yow waajur bi ouverture bi bul dem rek boo demee école buñ la fa owaatee rek jëli kaye la année bi jeex moo la fa yóbbu loolu doy na waar war ngeen di seeti professeurs yi war ngeen di seeti enseignants yi war ngeen di seeti sëriñ daara yi ustaas yi xam njàng xale yi fan la toll loolu mooy responsabilité bi nga xam ne yàlla leen ko responsabiliser fi mu waxee qu anfusakum wa ahlikum naaran waquuduha annaasu wal hijaara mu ne maa min abdin yastar'ihi llahu ra'iyatan yamuutu yawma yamuutu wa huwa gaashin li ra'iyatihi illaa harrama allahu alayhi aljanna kooku moom yàlla na ci yàlla musal yàlla lim la sàmmloo boo ko sàmmul bu ëllëgee boo dajeeg yàlla duma yi dana metti waaw loolu la boo dajeeg yàlla duma yi dana metti te boo moytuwul aljanna doo fa taxaw yàlla dana ko araamal boo tuubul ci loolu nga def bu defee nag tarbiya ñu ko waxee baat la boo xam ne luga la man na tarbiyatu luga waaw ma am na éducation bu ñu ko waxee li muy firi bari na ndax boo demee ci xista yunt yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam yàllaa ngi nettali waxtaanam ak firaw naan ko alam nu rabbika fiina walidan wa labista fiina min umurika sinina wa faalta faalataka allati faalta wa anta min alkafirin qaala faaltuha idan wa ana min addalin kon dégg baatu yar mu ngi ko naan du ñun ñoo la yar du ñun ñoo la éduqué fii ci kër gi nga yaroo fi nga nekkee fi xale ñu for la ci ndox mi nga màgg xëy di ñu def di ñu war loo xam ne xamuñu ko rey nga fi nit daw nga
lu ma 10 ans gisuñu la nga xëy ñëw amoo loo ñuy fayee yar biñ la yar amoo loo ñuy njukkale nga ñëw naan yàlla ma yónni yàlla moo ma yónni wama rabbul alamin wama rabbul alamin waaye Moussa tamit tontu ko wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abadta bani Israil boo taxawee di ma ñaaxee di tiitaroo na yaa ma yar boo ko méngalee ak li nga def bani Israil def leen ay jaam jël famille bi yëpp ay junnee nit nga jaamuloo leen jël waa Qibti yi teg leen ci kaw loolu boo xoolee mbon googu nga def ak bàkkaar boobu nga def moo gën a fort li nga may reproché ak li ngay tiitaroo sama yar ak li na maa def nangam ak nangam kon baatu yar muy noonu mooy nga yaroo ci kër gi waaw dafa yaroo ci kër gi màggee fi kon xale dañ koy dimbale bu nekkee xale dañ koy teg ci yoon mook bànqaasu garab gi ñooyem bànqaasu garab gi boo ko bàyyee ni mu mel day dëng rek waaye boo ko jubbantee ci ndawam moom bànqaas bi da nga gis ne bànqaas bi dana jubbantiku bànqaas bi dana rafet waaye boo ko bàyyee nag macha allah la muy mel du la neex ndax baatu tazkiya ba léegi mooy waxoon naa ko léegi bii mooy aay bi ñëw ci suuratu Ali Imran kama arsalna fiikum rasulan يعني وقد ورد في القرآن لفظ التذكية بمعنى التربية حيث قال تعالى كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون ابن كثير نينا ويزكيهم بوبل ويطهرهم من رذائل الأخلاق ودنس النفوس وأفعال الجاهلية ويخرجه من الظلمات إلى النور وهي التربية التربية دي بوجي génné li Ibn Kathir nee na baatu tazkiya bi fii mooy firi ñu la setal leen ba ngeen set wecc ci jikko yu ees yi nga xam ne mooy jikko yu bon yi ñu laabal leen ci jikko yi nga xam ne dañ mooy yu ñuy wax la mooy jikko rëy jikko xeeb doomu aadama yi jikko fonk sa bopp jikko suufeel nit ñi yëkkati sa bopp ci kaw jikko yooyu nga xam ne ay jikko yu yees la wax ni yooyu boo ko dindee ci nit ki yaa ngi koy yar di ko corriger ak jikko yi di tilimu bakkan xam nga rek bakkan moomoom rëy moomoom kañaan moomoom mbañeel moomoom foog ne moo gën nit ñi moomoom foog ne dañ ko yàpp foog ne ñàkk fayda la mbaax doyadi la mbaax ñàkk fayda la kóllëre sax xamul luy kóllëre xamul luy mbaax bu fa ne yow ñàkk fayda mu nekk ci yow fekk foo ne yow mbon moo ne ci yow ak ñàkk fulla ak rëy yooyu yëpp daal jikko yu yees la waaw kañaan ci xol jikko yu yees la loolu nga xam ne mooy min radaa'ilil axlaaqi ñu laabal leen ci ak tilimu bakkan yi wa afaalil jaahiliyati ak jëf yoo xam ne jëfi ñi fi nekkoon démb ak tey te doon jëfi maam yi muy ñu jaahili yu réeri ak di génnee nit ki mina zulumaati génnee la ci lëndëm ak bokkaaleeg lëndëm ak tooñ ak lëndëm ak kéefër ak ila nuuri jëmee la ci leeru imaan leeru ngëm yàlla ak leeru njub yóbbu la ci leeru alquran loolu yëpp mooy wa yuzakkihim yóbbu la ci leeru lislaam mooy wa yuzakkihim mooy wa yuzakkihim bi firi baatu tarbiya wa yutahiruhum min razaili al axlaaqi wa danasi nufuusi wa afaali al jahiliya wa yuxrijuhum min adulumaati ila nur wa hiya at tarbiya loolu mooy baatu tarbiya nag mooy du dara lu dul yar njaboot gi anna min a'zami ma iftaradahu llahu alayna tijaha nicmati dhurriya an taquuma ala amri tarbiyatihim wa taahudihim
bima yuslihu lahum umuura diinihim wa dunyaahum wa aaxiratahum wal awlaad fi nadari alqur'aani alkarimi ziinatun naam ziinatul xayaati dunya qaala taala almaalu walbanuuna ziinatul xayaati dunya dafa ni tarbiya nag li gën a màgg ci li yàlla farataal ci ñun ci bu la ko joxee muy njaboot li gën a màgg ci li la yàlla jox bu la joxee lu toll ni xéwal ak doom xéwali doom wala xéwali ay sët xéwali doom ku ko yàlla jox yàlla nee na mu ngi xaar ci yow nga taxaw ci mbiru yar leen ak nemmeeku li nga xam ne moo war ci ñoom di ko nemmeeku bu baax waaw ñoo ngi jàng wala jànguñu ñoo ngi àgg ca école ba ak ca daara ja wala àgguñu fa ñoo ngi xam li ñuy jàng wala xamuñu ko bu dee yow nekk nga koo xam ne yow jàngoo seetal ci ku jàng nga laajal ma ko ndax sama doom ñi mu ngi xam wala xamul waaye mais boo leen seetaanee noonu rek ñu bu ñëwee sànni kay ak saak bi dem fubali tabarakallahu da nga bëgg ñu xam ëllëg fekk yaa ko yow yaa rate fi ñu waroon a xamee yaa ko rate bu yàgg ndax wa taahudihim bima yuslihu lahum umuura dunyaahum yow loolu yow la war nga nemmeeku xam dàll bi dafa dagg mu ngi jàngi dàll bi da ko maye am na ñoo xam ne am nañu jikkooy nga jonde leen dàll yu baax ñu dem jaay ko seen morom yi ca école ba ne la dafa réer fekk dañuy fen nga nemmee ko ba xam dàll bi nga jëndoon boo demee da nga ko fekk ci école ba wala doo ko fa fekk léegi xale yi ne la sama dàll réer na nga dem école fekk ko ci classe ba am kum ko jaay ndax yow jàpp na ne boo ne ko réer na rek mu jëndaat waaye boo demee ba ci école ba gis kam ko jaay nga defanteeg moom ba mu saf sàpp ci moom su ëllëgee du ko defaat yow yaa war a def taahud nemmeeku leen ci luy yéwénal seen mbir ak seen àdduna ak seen aaxira mooy diine ji yow la war de nga yóbbuwaale diine ji nag waaw nga yóbbuwaale ci yar bi diine ji nga yóbbaale ko ci ñoom defar leen defar boo xam ne jikko yu baax ci diina danañu ko mën a am waaw xale yi yooyu nag ci gis-gisu alxuraan xale yooyu ci gis-gisu alxuraan yàlla nee na mooy taaru àdduna bi xale yi ci lañ bokk moo tax mu ne almaalu alal de ak neex ak baax ci nit alal ci ay poosam ci ay kontam mu mën a régler ay mbiram fekk borom mu ngi ragal yàlla wal banuuna ay doom yu góor moom tamit de zinatul xayaati dunia ñaari yëpp de taar lañ boo xam ne bu la ko yàlla joxee am na lu mu ci xaar alal ji yàllaa ngi ciy xaar azaka génn ci alal ji yàllaa ngi ciy xaar gannaaw boo ci génnee azaka nga saraxe ci alal jooju di alal yàllaa ngi ciy xaar nga dimbalante ci ak julli di waaye nga def ci lu am njëriñ nga def ci loo xam ne da nga ci am yiw da nga ci am tiyaabu waaye doo ci am bàkkaar doom yooyu tamit nag nga yar leen yar bu baax muy doom yu góor yooyu nga fexe ba yàlla du la bindal bàkkaar ci ñoom ndax xéwal bu rëy la am na koo xam ne toog na 40 ans mosul am doom yàlla may la ay doom nga sàgganee leen gungeewoo leen jàngaloo leen yaroo leen su ëllëgee ñu nekk ñoo xam ne lëjal la ñuy doon ci société bi lëjal la ñuy doon ci àdduna bi boo dajeek yàlla mu xañ la aljanna sikk amu ci thumma la tusalunna yawma idin ani naimi mu xañ la aljanna ëllëg ci kanam yàlla fekk yaa def lu tax mu xañ la ko moo tax mu ne wal baaqiyaatu saalihaatu xayrun inda rabbika thawaaban wa xayrun amala am na leneen loo xam ne nag des na ñu tuddee ko jëf yu baax yi tuddee ko farataag naafila tuddee ko ay jëf yu baax rek wal baaqiyaatu saalihaatu ay sàbbal yoo xam ne ma nga ca biir woyof na ba mel ni sàbbal subhaanallahi walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar lu yooyu ngay def ci jaamu yàlla yooyu yu mel noonu ak jaamu yàlla yi ngay taxawee ya ngay wax wallahi moo gën àdduna ak la ca biiram moo gën doom yu góor yi moo gën doom yu jigéen yi
waaye moo gën it alal donte alal lu baax la soo ko amee la nga xam ne moom la yonent bi wax nee na alal yu baax de baax na lool ni'mal maalu saalihu ala yeddi saalih nga fekk ko ci loxol ku baax ak a baax alal ju lew ju dagan nga fekk ko ci loxol ku baax ak am solo ak jara sonnee ba am ko kon mbokk yi yaa ngi dégg léegi ba léegi lim lay wax mooy innal abnaa amaanatun wa mas'uliyatun amaana la kóodare la bu la yàlla dénk waaye responsabilité la bu ne ci yow nga war ko taxawee mu nekk njaboot waaw am na fu aaya bi wax naa ko léegi mais am na fu mu gën a guddee kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi al imaamu raa'in wa mas'ulun an ra'iyatihi kenn ku ne ci yéen rek sàmm la te bis dana ñëw ñu laaj ko lan la doon sàmm ak nan la doon sàmmee loolu nag ku manti doon bàyyiwu la wal mar'atu raa'iyatun fi bayti zawjiha ji nga jigéen ji soxna si sàmm la bu ko yàlla dénk mu sàmm ci di biir néegu jëkkëram moom moomu di soxna si wa mas'ulatun an ra'iyatiha responsabilité mu ngi ci biir càmm googu yàlla sant ko mu war ko sàmm néegu jëkkëram daf ko war a sàmmal boppam sàmmal ko alalam sàmmal ko lépp lu ne ci biir néegam ndax moo fa nekk moo fa xam sàmmal ko tamit njaboot gi jàppale ko ci yar bi moo tax ñu dem ba foog ni sax di wax sax ne jigéen mooy war a yar d'accord jigéen moo war a yar sax waaye coono ba ak fere bi bu amee góor ko war a yenu waaye jigéen a war a jànkuwante coono bi nga xam ne mooy taxawu xale bi mu jàngi taxawu ko mu jàng yooyu jigéen ji ni mu war a toppatooyee néegu jëkkëram noonu la ko waree mu taxawu ay njabootam ba seen xam-xam yegg fa mu war a yegg waaye nag coono ba ci wàllu alal bu ci amee baay ji la war nag jëkkër ji la war li ki ci tegee mooy xaadim bi wal xaadimu raa'in fi maali sayyidihi wa mas'uulu an ra'iyatihi ki nga xam ne mooy surga bi moom la ñu dénk tool yi moom la ñu dénk nag yi moom la ñu dénk jur gi na fexe nag li ko war ci jur gi nañu lekk nañu naan bu ñu loru bu ñu xiif bu ñu leen sàcc bu mu ko jaay bu mu leen yoole bu mu def déggoo ak propagande ak keneen ñu déggoo bu mu ko ji fekk dañ kaa dénk moom lañ dénk muy surga bi muy mbindaan bi na defar liggéeyam te bu mu jël ci kër gi lu mu warul jël na xam ne moom nag liñ ko libéré kër gaa ngi noonu néeg yaa ngi noonu duggal ci ruq-ruqaani lu moomul bu mu ko jël lépp lu moomul na ko fa bàyyi loolu yëpp ci wàllu yar la buñ ko yaree moom kooku di mbindaan boobu ba mu nekkee xaleel yaree ko loo moomut ba fa loo moom jëlal luñ la mayut bu ko laal bu demee nekk di liggéeyal keneen tamit su fa gisee xaalis daf naa man de for naa ndàngam daf koy delloo waaye léegi nag ñàkk yar gi ak gëmadi yàlla gi foog ni da ngaa war a xëy rek am boo demee ci gàmmo yi foo def portable yi kenn xamul ñaata portable mooy réer ñàkk a nekk ay julli rek ñàkk a am iman rek ñàkk a am yar rek ñaata portable mooy réer ci gàmmo yeeg ngént yi ci gàmmo yeeg ngént yeeg ziyaare yeeg màggal yi ñaata portable mooy réer ana yar ba ana yar ana éducation mbokk yi nañ defaraat jikko yi caaxaan baaxul bëgg a am taxul nga jël loo moomul bëgg a gaaw a am ba taxul nga jël loo moomul ku bëgg a am ku bëgg a ñàkk da ngaa war a liggéey boo tollee ci njàng ngay jàng yaru soo jàngatul nga liggéey mooy li la war soxla yi nga am nga mën ko faj te bañ a jël yëfu jàmbur yàlla bëgg na yar ñu yar ko njaboot gi ndax aaya boobu rek ci lay war a jeexale mooy fi yàlla waxee walladina amanu wattabaatum dhurriyatuhum bi imaanin alxaqna bihim dhurriyatihim wa ma alatnaahum min amalihim min shay kullu mri'in bima kasaba rahin suratu tuudi la aaya 21 xoolal da ngay yëg ne tabaraka wa taala def na anna dhurriyata ida kanat fi darajatin nazila an dhurriyati al abai fi l janna
fa innahum yulxaquuna bihim fi darajati al ulya xata yaxsula al ijtimaa fi l uxuwati kama xasala al ijtimaa fi dunia. maanaam ñi nga xam ne gëm nañu yàlla te yàlla dogal na fa seen bàyyi agsi woon ca jaamu yàlla agsi wuñ fa amuñ seen maqaama bàyyi mais bu ñu góorgóorloo def seen kem kàttan yàlla nee na danaa leen yéegal ca martaba maam yi ak bàyyi. yàlla baax wóor na la am na fi ay sët yoo xam ne ñu ngi doonu seen maam yi te seen maam yi defoon mënuñ ko xaajuñ ko man mais gis nga seen jom ak seen ragal yàlla ak seen góorgóorlu dana tax ba yàlla yéegee leen ca martaba maam yeeg bàyyi. fekk sax duy xalaat ne ñoom àgg nañ fa de waaye yàlla moo ne mu ne maa tey maa ko man maa ko sañ may faalu li ma yurit yéegal naa leen ba ñu toll fa bàyyee toll woon ci kaw tunqoom te bu ñu téenee sax seen bopp yi day sut seen bàyyi ndax ku la tunqoom nga sut ko. dama ne ku la tunqoom nga sut ko léeg-léeg nga gis koo xam ne dafay xaw a ñàkk fit moom kay bàyyi moom kenn mën leen jot maam yi kay mag ñi kenn mën leen jot. loolu doo am sa fulle nga jot leen lu tax mu leen jot amal sa fulle nga jot maam yi ak bàyyi da nga leen war a jot ñoom ñoo la tunqoom yàlla nga sukkandiku ci walladina amanu rek ñi nga xam ne gëm nañu yàlla wa tabaatum te topp leen ca ngëm yàlla gi zuriyatuhum seen doom yi ak seen sët yi bi imaan yi ca ngëm ga te amuñu maqaama ba ak martaba ba alxaqnaa bihim zurriyatihim yàlla nee na ma yéegal leen ca maqaama bàyyi yéegal leen ci maqaama maam yi ci sama sañ-sañ te woo ma alatnaahu min amali min shay du ma ko defee ci kaw damay wàññi wàllu bàyyee seen jëf déedéet sama coobare man yàlla ci laa leen def donkos yëkkati leen ñu dem toog ca maqaama ya toog ca martaba ya ci aljanna ëllëg ñu dem toog fa fii ci àdduna sax booy xoolee ñoo leen ëpp teraanga ñoo leen ëpp teraanga foofu ñoo ëpp seen maam yi ay teraanga àdduna ñoo ëpp seen maam yi ay noflaayu àdduna maam yi tabarakallahu metti woon na ci ñoom ñoo fondement lépp metti woon na ci ñoom ñoo fondement lépp ñoo gor lépp ñoo fàkk lépp waaye tey teraanga bari na sutura bari na ni mu amee nag sutura ak teraanga gëmal ne ëllëg ci kanam yàlla noonu lay amee sutura boo xam ne yàlla suturaal ko doom yeeg sët yi comme tegoon nañ seen tànk ci sunna yóbbu leen ba ñu agsi fa bàyyi agsi woon wala ñu yéege leen ko ci àdduna ñu raw bàyyi ëllëg ñu bokk ñoom aljanna am nañu yàlla defal loolu mbokk yi yàlla ñu ko yàlla defal bi jaahi sayyidil wujudi wa alami shuhudi sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon nag mbokk yi bu ko defee nag ñu ñëwaat ci rek objectif bi nga xam ne moom la ñuy xaar ci ki ñuy yar les maanaam dama bëgg wax ne objectif attendu li ñuy xaar ci xale yi mën naa ci wax juróom-ñaari point yi ku ñu yar ci xale bi war na fexe ba am ci yooyu taxawaay bu njëkk bi mooy an yakuna tiflu yaxtarimu al qayim wal axlaaq xale bi ñu yar na fexe ba nga xam ne dina mën a ormal ay jikko ay valeur ak i moral ay valeur yi nga xam ne bu ko xale bi lii ay jikko la yu mu waroon donn ci ay maamam xam ne lii ñu ne suñu aada xamul lii ñu ne suñu diine xamu ko wala suñu aada xamu ko ñàkk kerse yooyu ak ñàkk aajo nga ñëw kenn xamul nga ñëw daal man daal su ma rombee nit xaw ma nuyu ko suñu aada xamu ko waaye lislaam xamu ko boo rombee nit nga ne asalaamaaleykum waaye man daal fii dañu boole logement bi moo ñu boole ku ne dem sa yoon loolu léegi mu ngi dënk Sénégal ñi bokk logement donte bu njëkk ba kenn nuyu sa morom loolu lañ daan wax mais léegi boo wàccee nuyu sa morom mu wàcce nuyu la ngeen dem mu dem mais jikko yooyu nag da nga koy jàngal xale yi muy ay valeur na ko fexe nga nàmpatal ko ci ba nga xam ne xam na ni bu xëyee dafa war a nuyu ku mu dendal ak ku mu dajeel waajuram moom waxi noppi ko moom force la war a doon ci moom nga jàngal ko orma yooyu mu mën a ormal nit jikko yu koy may mu ormal ku manti doon dale ko ci papaam ak yaayam dale ko ci ay mbokkam dale ko ci ki mag nañ ko jox orma ki mag na yërëm ki ci ndaw bi ko ñaareel mooy xale bi na fexe ba buñ paree ci moom day nekk tiflun saaytun day nekk koo xam ne daal
day texe maanaam bonheur xale bi day nekk bonheur maanaam ñëpp dañ koy bëgg wax sama doom boo paree ci moom fexeel ba ñëpp bëgg a wax sama doom ji léegi-léegi nga dégg ñu ne ah an sa doom ji boo ko déggee rek musiba la an sa doom ji an suñ doom ji ñëwagul booboo baax an suñ doom ji mooy an yakuna at tiflu saidan an suñ doom ji mooy xale bi ah yar ba dee baax na kon an suñ doom ji baax na de wala tamit ñetteel bi moom an yataatafa at tiflu ma al axarina xale bi na fexe ba mun a fo ak moromam yi na mën a fo na waaye na mën a jëflante ak ñeneen ñu dul moom ànd ak taatuf mooy ñewent boo xam ne daf koy am yërmande boo xam ne ñi muy àndal lu lépp luy ak violent du nekk jikkoom violence du ko am day am koo xam ne du soxor du néeg du def loo xam ne daal lii ku soxor moo koy def day nekk ko xam ne ku amee jikkoy taatuf la yërmande boo xam ne moom lay am ak ñeneen laa wax da koy am ci ay àndandooram yi da koy am ci kum am xaritam yi du fekk moom bu ànd ak ñoom jàmm rek lay seq ñoom di ñëpp dañuy bëgg a xaritoo ak moom ndax jikkoom jooju ñu pare ci moom an yakuna zakiyan ijtimaiyan day ci wàllu social da ngay fekk mu am fa jikko boo xam ne mooy zaki mu nekk ku intelligent bu ànd ak ñoom du dafay fexe ba du ci lor kenn dafay fexe ba amal leen njëriñ te fexe ba xam-xam bu ñu laa laajte sax dañ naan laajal diw fekk moom dafa capté de lu bari ci xam-xam intelligent am da koy may mu xam lu bari ci kaw yar ak teggiin bi sax da koy sawara partager ak i moromam kon moo tax mu ne an yataatafa tiflu ma al axarin waaye an yakuna zakiyan ijtimaiyan wàllu social mu nekk ku intelligence am moo koy may ba du wax ak nit ñi di gaaw a mer intelligence am moo koy may ba su jëflante nit ñi muy rafet juróom benneel bi moon an yashura at tiflu bi raxati tijaha nafsihi wa yuqaddiruha wa yutawiru maharatahu daimun mooy ne xale bi day fekk ne moom xale bi dafay sentir noflaay ci boppam moom noflaay ci boppam mooy lu muy def rek du diis si moom wala am xale yoo xam ne nga ne ko toxalal ba banc bi la ilaha illallah su koy toxal da nga yëg ne xale bi moom dafa enu ba diis dafa yenu ba diis loolu bëgguñu xale boobu xale boo xam ne day yëg ci boppam ne moom de lii de bi raxati tija nafsi maanaam dana am tamit noflaay parce que loo ko def lu muy def rek jàpp na ni daal mu ngi sant yàlla loola yomb na ci moom pour mu def ko te bi raxati tija nafsi li ko noppal noonu mu ko lépp loo xam ne noflaay la lépp loo xam ne teraanga la mu fexe ba utal ko boppam dana ko may góorgóorlu may ko jom mu dem ba lu nit ñi di am dana ko amal boppam te naka noonu nit dafay fexe ba yéena ñi mu am ñu am loolu di teg ay avancement ci xelam mu sell mu sax ci xale boobu sax ci yéena noflaay yéena ko ay waajuram yéena ko boppam waaye doo ko fekk daal muy dàllal loxoom di toroxul boppam ci ñeneen doo ko fekk daal muy koo xam ne balaa faj soxlaam ñëpp xam ko ci nit ñi ay moromam non xale boobu taxu ñuy wax kuñ yar koo xam ne bu fa bàyyi ko dafay yëg ci boppam noflaay lu ñuy soxla fàggu na ko lu nit ñi soxla di ko àbb fexe na moom ba noppal ci boppam fàggu na ko am ko ba ci oto sax da koy fexe amal boppam dootu xaar fenn bu duggee néega xam ne kii de fexe na ba lu bari yomb na ko ba am ci noflaay noonu lay demee waxul noflaay bëgg noflaay rek non dafay fexe ba am lu ko noppal ci lu bari juróom-ñaareel bi nag an yakuna tiflu shajaan wa jarian na nekk jàmbaar nag bu nekk yaafus de na nekk ku ñeme kay na nekk jàmbaar piir waaw
bu xaaree bu guddi bu amee lu yëngu mën na génn defanteeg moom bu déggee ku lu yëngu mën na génn ndànk taxawal kokkan la génn taxaw defanteeg loolu mu génn. xale bu am fit woowu boo ko yónnee du ragal boo ko yónnee du yoxi ànd ak li ma wax ni yëpp ci ay jikko yu mu am waaw jikko yu mu am nii yëpp bi mu ko mujjee mooy muy jàmbaar waaye nekk ko ak am fit waaw boo jàmbaarut amoo fit bu la yàlla yónnee tamit doo mën a doxal yonent gi bu amee maqaama tamit doo ko mën a doxal bu amee wilaaya sax doo ko mën doxal kon fit ak njàmbaar war na ci képp koo xam ne da ngay jiite sàkkaa jamono jii ñu nekk nag ak sàkkaa jamono jii ñu nekk nag njàmbaar baax na lool fit baax na lool waaw waaye nag dafa am lu la koy may de soo yaakaaree doomu aadama yi moom du am fit bu dee doomu aadama yi nga yaakaar doo wax dëgg mukk ci kanam te yàlla tax ndax da ngay ragal su ma waxee dëgg diw sàngam dana ma mere bu subaa du ma jox la ma doon jox bu subaa su ma demee du ma am waaye kon nag boo fexee ba moom sa bopp indépendant sa bopp nga xëy di liggéey am looy def sa fit wi da nga ko mën a doxal sa njàmbaa gi dana mën a feeñ mbokk yi yaakaar daal li ma tënk nii daal ci émission tey bi yaakaar naa loolu doy na de ci bind ndax damaa gëj ci rajo bi ndax kii weeru gàmmu wi taxoon na amuñu woon jot yaa yéen a ngi dégg suñu kàddu ci burde bi ñu ngi gërëm bu baax leen Leyti Ndiaye moom mi àndoon na ñun ci jamono gàmmu gi tabarakallahu di ànd ñun ci burde bi di ko diviser par 23h bu jot dëgg yàlla kenn mënu ko fay al na yàlla fayal ñu ko yokk rajo bi ba ca kaw a kaw a kaw tabarakallahu yokk kër gi ba ca kaw a kaw a kaw di gërëm ñi nga xam ne ñooy auditeurs yi ànd ak ñun jamono bu nekk dañuy déglu ak fu ñu mën a nekk maa ngi leen di ñaanal yàlla yiw maa ngi leen di ñaanal yàlla teraanga maa ngi leen di ñaanal yàlla barke maa ngi leen di ñaanal yàlla mucc maa ngi ñaan yàlla seen njaboot gi ak njaboot gi yëpp yàlla nañu am réussite ci njàng mi ak barke ak teraanga ba ñu mën leen teral seen coono yi ngeen sonn ci ñoom yàlla mën na ko yàlla def Pape Da Fall moo nekkoon ci xarale gi ki nekkoon ci micro bi Cheikh Ahmed Tidiane Guèye wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.